et aussi day ci rax français yow dafa mel ni jàngoo tubaab. bi ma ko diree yàgg na. mais yow kon tu as une mémoire d'éléphant gis ngeen. dégguma. Elle a une mémoire d'éléphant depuis longtemps qu'elle s'est lue et jusqu'à présent elle a capturé ce que la ilaha illallah waa kër Mariama Ba am ngeen ndam Sénégal ay sëti Mariama Ba am ngeen ndam Sénégal seen maam jëfam jam jaloo reem histoire am du fay laf cat man de barke borom Touba dama bëgg rek bis bu ma demee ba nekk mag ba màgget ba dee nettali leen sama sët ni bien vrai nag nekkoon na si doigt boo xam ne neex ko mais foo fur et à mesure elle a changé nekk na professeur nekk na benn nit ku meilleur vraiment expliquer leen lii ci sama histoire dekate du deñ histoire du deñ de déglu leen histoire Mariama Ba merci chérie une autre élève développe bien merci allo oui oui ça va ça va je vais bien alhamdulilah maa ngi waxtaan ci histoire bu am solo. waaw kay ñëwal ci histoire bi histoire Mariama Ba ban ngay ñëw trahison bi ngay ñëw polygamie wala xarit ak xarit ban histoire ngay ñëw ci Mariama Ba l'américaine nuyu naa la. maa ngi ñëw ci les femmes dans la société sénégalaise. très bien vas-y madame xàppati leen ma live bi s'il vous plaît ñëwal. Mariama Ba ne bon une longue lettre. waaw mu ngi wax est une œuvre majeure. oui. Ce qu'elle dit dans la condition des femmes. Le livre aborde des thèmes importants tels que l'amitié, oui, l'amour, la famille et les relations hommes et femmes dans la société sénégalaise. Tout au long du livre, on explore le thème de l'amitié à travers les confidences de Ramatoulaye à Aïssatou. am solo ngi doon. Très bien, vas-y madame 1 million de tapatas na jëm 100 millions may rakki maman vulgaire xapati leen live bi ñëwal. am nga xarit yow ba am nga xarit ko sa xarit. man j'ai pas d'amis mon fils mon copain et ma sœur et aussi j'ai des autres amis les hommes qui m'ont le justice de mon pays qui m'ont mis le droit chemin ñooñu tamit samay xarit lañ parce que ñoo tax ma xam sama bopp. ñooñu samay nit lañ parce que ñoo tax ma xam sama bopp ñooñu samay nit lañ parce que bu ma attrapé wul woon def ma garde à vue sëqatal ma xoqatal ma wàññi ma ba ma reviens sur terre xamaat qui je suis kon je vais passer à côté mais aussi le justice de mon pays vraiment c'est mes amis ok vas-y allons. L'amour joue un rôle central dans le parcours de Ramatoulaye avec Modou. Oui. ñoo ne la Ramatoulaye qui a choisi de se marier avec Modou par amour. Oui. Explore ce qui signifie être amoureux et le poids de la tradition de la polygamie. Wow. La femme n'occupe pas une grande place et elle est spectateur de sa propre vie. waaw tàccu leen loolu xale yi le meilleur d'élève préparez sa génno effort trading encore une fois madame s'il vous plaît une minute ma ñëw gis ngeen li nga xamante ni moo di effort trading bi c'est vrai j'ai fait mon BBL gis ngeen lii c'est du BBL franchement je vous dis ndaxte combinaison laa sol nii gis nga moom rek laa xëy nii sol mais boo xoolee di nga xamante ni véritable femme d'africaine est très jolie mais je vous dis quelque chose celui-ci c'est pas quelque chose qui est la solution de solution parce que je vous dis sama vie dafa changer complètement maanaam sama hygiène de vie ak sama mode d'alimentation s'est changé léegi pour éviter de faire la chirurgie esthétique y a la Info Trading c'est-à-dire benn société la bu mag boo xamante ne mi ngi fii au Sénégal moo sponsorisé li nga xamante ne moo di émission bi dafay jaay li nga xamante ne moo di des gaines latex qui réduire la ventre en même temps day jaay ay soutien yoo xam ne gis na comme sama fii ni mu rafetee nii ay soutien di jaay li nga xamante ni ay remonte fesses ak des hanches léegi dama bëgg ngeen dem ci page Info Trading ngeen dem xool kan mooy Info Trading vas-y on peut continuer c'est la publicité. kii la mu ñëwaat Ramatoulaye regarde sa belle. yow mbaa liiroo matrice woo xale bi kaay. non liiruma non. liiroo allez vas-y yàlla na ma yàlla fay sama xol lay ñaan mi ngi liir de waaw. waaw ñëwal vas-y madame vas-y on tapote s'il te plaît. xapati leen laay. nan ko xapati maintenant yow madame en tant que femme
et aussi Sénégal ni mu mel d'aujourd'hui li nga xamante ni indi naa ko fi def beneen innovation qu'est-ce que ça t'a fait est-ce que ça va ak lan nga may wax ma continuer ko lan ngay wax ma arrêté ko lan ngay wax ma gën a renforcer loolu s'il te plaît. très bien. conseille-moi je veux vous me conseiller. ah waaw aji nag dëgg naa la amoon na bi man. da nga am lu kenn amul Sénégal. c'est clair mooy fasaaxa wax. wallahi azim nag on parle sérieusement. mooy da nga nekk nit ku baax. trop j'ai de joli corps. nit ku modeste. très modeste même. da koo àndal rek gan nga ci sa bakkan ci li ñu gis. très bien toi tu me connais hein. oui. te nit boo dëggoo rek bu ñu jiñ la naa fecc day yomb. billahi parce que bëgguma kenn mer dama doon àndal nit ban teg ma bëkk néeg te du ma bëkk néeg léegi sëriñ laa barke borom te waaye yeggaleen foofu ci soir Mariama Ba bi ñëwal. ah déedéet baal ma conseil. ñëwal. léegi nag li ñu bëgg ñun mooy aji. waaw. nii nga ko tàmbalee nii nga continué ko. bu ma ko continué wul dellu campagne naan dama ne ci si. moo yow man tëli laa war a defar ci réew mi. aji yow war a topp ci benn ginnaaw jekk yow da ngaa jekk. dama jekk ba pare nekk 1m80. bàcc ci yow waay sàmm ku ma teralee lii. waaw. yow ci kër yi. lii ci ak yooyu kon yow ba looy topp. na ma dara de fépp laa dem na ci dëkk yëpp Thaïlande Turquie Maroc Dubaï Siin Yoma Xiyam dëkk yëpp laa dem. kase nag da ngaa joo ko wax. léegi daal loolu nga may conseillé ma rester zen. correct waaw man fii dama nekk ci confinement déjà. aji sa saag dafa diis bu tëyal kenn saagam. dëgg la waaw. dégg ngeen conseil yi. naa xam ne saag yu seer ngay yore. noo ko xamee xoolal bii rek bii may war a sol nii rek dem ci bii baa xeer xoolal tey bii laay sol nii laay def xoolal ma dama mën a sañse tey nii laay def ci bii baa xeer laa jëm mu takkal ma périk. xoolal def samay basket xoolal nii laay def xoolal. sañ-sañ nga xoolal. sañ-sañ nga def basket yu rose. dama tubaabe mais dama wérul woon. non da nga rafet barke alxuraan karim. dama wérul woon dégg ngeen li ma conseillé xàppati leen live bi léegi merci chérie je vais entrer une autre élève ngeen wax loolu ni conseiller maîtresse bi. d'accord merci chérie une autre élève s'il vous plaît allo oui. allo oui madame. oui. waaw tu fais quelle classe et tu nous appelles de où. madame yaa ngi dégluwaat rajo bi te bëgguma laa génne ñi dugg dafa bari wàññi rajo bi tuuti. à l'université. xaaral wàññi rajo bi xaaral ma jël keneen s'il vous plaît ba nga wàññi rajo bi allo. allo oui. waa. tata Adji. oui madame. ci trahison bi laa bëgg a wax. waa ñëwal lan nga ciy wax. waa trahison bi nag. ci këru Ramatulaay laa ciy wax Ramatulaay ak Modou Fall. dégg ngeen nii xàppati leen live histoire ay Mariama Ba mi yal na yàlla wér yal na yàlla guddal yàlla yërëm ko xare ko àjjana kii li mu bàyyi ci Sénégal gii ay Mariama Ba. amiin. waaw ñëwal. bu njëkk ba taa Adji. waaw. Ramatulaay ak Modou Fall dañu doon dund mbëggeel relation bu neex. dégg ngeen. laa ilaaha illallah. amoon ay doom nag. waaw. di partager beaucoup de choses. benn jour Modou Fall trahir Ramatulaay takk ñaareel xale bu ndaw nag. ndeysaan te Ramatulaay daj na fa lu ne ay góor ñi am kii peut découvrir am kenn mënut a xam am moo tax xoolal je veux pas de mari. takk ñaareel te yëgalu ko. dégg ngeen loolu de mooy pes ngelaw man mos na ma dal. te li gën a metti xol nag mooy Modou Fall taxul kenn ku dul xaritu doomam. sa digganteeg yàlla. loolu dana def. loolu nan la ko Ramatulaay découvrir laa bëgg a xam. léegi Ramatulaay. waaw. ba mu yëgee loolu. xale yi ñoo ma doy ci nettali de déglul kii. waaw da koo misère. bi mu ko misère dafa am goitre wala. may ma rek elle se sentait abandonnée. wuy sama ndey il faut humilier trahir ko. ay góor. dafa yéen a ma naan méttit. taa Adji dafa defoon lépp pour jëkkëram muy amour di temps di énergie mais daf koo bàyyi sans benn explication. oui est-ce que marabouté wu ko est-ce que marabouté wuñ ko. taa Adji doomu wuyu ma pare. maa ngi lay wuyu baal ma àq sëgam yow yaay jàngal. ci gën a pire nag. waaw. kii de kër dem sant jeex ak explication bu profond bii muy expliqué mel ni moo toogoon ca biir histoire ba yàlla na ma yàlla fay sama xol ci xale yi. numéro 76 n'insistez pas je vous duma leen jël allo oui. allo oui. madame oui. oui madame yaa ngi dégluwaat rajo bi est-ce que doo wàññi rajo bi tuuti s'il vous plaît parce que on est en pleine cours. D'accord. ok vas-y qu'est-ce que tu peux nous expliquer sur l'histoire de Mariama Ba.
La trahison. La trahison, qu'est-ce qu'il a parlé sur la trahison? Sur la trahison. La trahison d'amoureuse. Amoureuse, ok, vas-y. Est-ce que tu peux nous expliquer? def leen cœur yi vert ak cœur yi orange ngeen bind good life s'il vous plaît wala da ngeen iñaan Sénégal amul kenn ku fi def lii may def moo tax ngeen war ma suivre war a abonné sama compte bi war ma dooleel ñu mag ñi jël ma may def ay conférence di def ay jàngale ci biir école yi ak lépp xale yi am benn maturité benn évolution ci li nga xamante ni moo di seen vie au moins parce que TikTok yàq na Sénégal allez vas-y madame. Mariama Ba de mu ngi juddoo le 17 avril 1929. waaw dégg ngeen Mariama Ba date bi mu juddu yegg waaw. léegi far bi mu ngi judd en 1880. kan ci. far bi. yow respecté nit ñi kii dafa am ay doom sérieusement démb ay sëtam dan ma message billahi wallahi ni ma dangaa yëngalaat sunu xol yi aji sunu maam dafa def jaloore. ndeysaan macha allah. ndeysaan ma xam la moom ma décevoir mooy jour bu muy gaañu ndeysaan à Dakar et mort dans le même ville le 17 août en 1981. ci la de lettres sénégalais. Elle était issue d'une famille musulmane. ndeysaan. oh là là ça dommage bu taal bi. ok oh. ça me fait peur. oui. Et entre un homme et une femme dure la trahison. ndeysaan. Elle a trahi avec sa meilleure amie. dégg ngeen. waaw trahison entre xaritu góor ak jigéen loolu ci ba tey. loolu mi ngi am man dama amul xarit bay am trahison man c'est mon fils qui est mon sama xarit sama mag Fatim ak sama copain parce que bëgg na ma au moins. bien vrai nag tàmm na ay doxaan moom doxaan moom plat préféré la day doxaan ba doxaan takkandeer bi nee na dañ ko yàq nee naa ko talay sangat mënuma ci dara nee nañ ko yàq man xam naa ne bëgg ma mais xam naa ne ko yàq kii di yàggee booba tey mënut a bàyyi. mais daa ma ne xaritu jigéen moo gën a sincère xaritu góor amul y a pas d'amitié au monde entre filles entre garçons entre vieillards nouveau-né y a pas d'amitié explique encore kaay yow mi di jooy kaay dóora ci kaay tey ngay na ma live bi kaay nga fekk yàlla baax na ok merci loolu